Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. maa ngi tudd Mansour Mbaye maa nekk président des éleveurs de volaille au niveau du département de Bambey maay président bi. Bon, c'est une association qui a été créée depuis le 2 janvier 2022 quoi. waaw bon xam naa dina teel ñu wax ko mais franchement lu ne fàng moom kenn du ko jeex parce que c'est une association qui vient de naître maanaam daanaka 7 mois lay bëgg a am nii def liggéey bu toll nii ñun am nañ satisfaction quoi. waaw sur domaine yu bari ndax tey ci exposition bi génne nañ ay ganaar presque toutes les races génne nañ presque toutes les races aussi au niveau des pigeons génne nañ maanaam exposé nañ ba exposé ay autriches quoi loolu satisfaction la quoi franchement. bon lii ñun ko gisee noonu la ko population bëpp gisee parce que tous nos visiteurs ils parlent sur le même langage mooy lii dañ ko war a pérenniser. pourquoi pas chaque 3 mois ñu def ko boo xoolee sunu visiteurs yëpp pratiquement ñoom ñëpp ci lancé boobu la ñuy waxee quoi kon loolu aussi Diaw Basse moom franchement chapeau à Diaw Basse. waaw bu dee chaque 3 mois dina difficile mais ñun ñi nga xamante ni ndax ñoom ñoo ko def tey ñoom Diaw Basse ñoo ko def ñun ñu ñëw def suñu participation mais depuis ci foire bi depuis le début jusqu'à présent ñun ñoo ngi waxtaan suñu biir nan la ñuy def ba fii ak décembre bi ñun. ñu organiser loo xamante ni Diaw Basse mooy ñëw couvrir ko mais ñun ñoo koy organiser ba boobu. bilan bi nii bon li ma mën a tirer ci bilan rek mooy satisfaction parce que li ma mën a wax daay mooy ñu bari xamuñu woon ne lii am nañ Bambey te xam nañ ne am na Bambey am na ñoo xam ne mosuñoo gis xar mu mel nii Bambey mosuñoo gis ganaar yi mosuñoo gis autriche seen adduna loolu satisfaction totale lañ am bilan bi ma ko def dama naan on a une satisfaction à 100%. jërëjëfati Diaw Basse waaw te ñun ñu xam ne dina nuyu ak ñoom. relation boo xamante ni macha allah dootul jeex quoi ndax liggéeykat lan te ñun kuy liggéey rek la ñuy wër te gis nañu ay liggéeykat lan quoi franchement. Serigne Fallou Diouf quoi. ok ñu naan ko Fallou Jogoy Bambey. ok waaw man ci élevage laa yëngu quoi mais nag damay dawal taxi Jakarta quoi. waaw foire bi nag comme que ñun musuñu koo am moo tax ñu taaral ko fii quoi pour bëgg a taaral pour xam waa Bambey xam ne ñun exposé nañ lu baax. race am na fi quoi waaw moo tax ñu defee ko nii di sant tamit waa Diaw Basse bu baax ndax ñoom it jàpp nañ si bu baax quoi waaw moo tax ñu ngi leen di sant bu baax quoi. fii exposé nañ fi pigeon bii nii gaditaano la tudd quoi waaw bii manteau opale la voyageur manteau opale quoi waaw bii coquillé la bi ci kaw waaw bi ci kaw nii kii la quoi kii la soto banca jaune. bii mi ngi nekk kii ni lawar jaune xam nga waaw bii mi ngi nekk king tamit xam nga bii tamit lawar jaune la ak lavande kii bi lan boole lawar lavande bi oui lii mi ngi tudd ginaar cochin kayité la waaw lii ay mondin la quoi waaw lii ay mondin la couple mondin yi ñoo nekk fii si kaw moom lañ def nii si kaw lii ay blanc pamarane la waaw fii kaafu voyageurs yi ñoo nekk nii quoi kaafu voyageurs yi ñoo nekk noonu ci kaw waaw lii aussi moom it gars yi ñu ngi koy bëgg colombre lay tudd quoi colombre la aussi colombre la quoi waaw race colombre la mu ngi noonu. waaw waa Diaw Basse moom dañ lay dolli di leen sant bu wér rek xam ne lii yombut li ñu def nii yombut quoi ñëw ba Bambey xam ne ñëpp soxla nañ ko ay éleveurs ñi ngi fi. te daaw ñu leen xam am na ñoo xamante ni ñi ngi fi te xamuñu woon ne ay éleveurs yu mel nii ñi ngi fi ñoom it ñu boole ñu si seen bopp ñun ñu ñëw jéem koo taaral quoi mais waa Diaw Basse ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di leen ñaanal gudd fan ak wér waaw ba yàlla defu ñu beneen foire incha allah te bëgg nañ fu mu toll nii ñu corroborer ak ñoom chaque 6 mois soobe yàlla waaw ñu def ko wala bu dul chaque 6 mois chaque année ñu def ko bu soobe yàlla. Matar lañ may wax quoi Matar Sarr. bon. xar yi dañ leen exposé pour maanaam def ko pour une première pour que waa Bambey xam ne am na lu am Bambey loo xamante ne lu exceptionnel la loo xamante ne nii dañ si war a jàngat de ce fait moo tax ñu exposé laadum yi exposé wala xaru tabaski yi pour que lu waa Bambey di wëri ji si àll bi ñu ñëw yem fii nii am ko fi quoi. bon vraiment ñu ngi jaay ñu ngi gis suñu bopp quoi waaw ñu ngi jaay ndànk-ndànk quoi mais. il était préférable gars yi gën a ñëw mais fi mu toll nii moom vraiment ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax macha allah. waaw lii yëpp Bambey lañ ko yare parce que
fii am na fi ay brahman ay kayute ay texan lépp mu ngi fi bépp xeetu kii boo bëgg rek moo ngi fi ay jàmbu jóob sax dañ war na ñëw d'ailleurs suba maanaam lépp loo xamante ne nii élevage mu ngi ciy dox am na fii nii ci foire bi te yaakaar naa dinañ ko gën a yaatal sax bu soobee yàlla. waaw vraiment Diaw Basse duñ def lu dul remercier ko parce que tamit lii nii yombul la nga xamante ne mosut am si dëkk nga sacrifié wu def ko si dëkk boobu pour que maanaam waa dëkk bi gis si seen bopp yow nga gis sa bopp vraiment dañ ko ciy remercier du nom de Bambey tout Bambey vraiment amuñu fayam quoi vraiment. waaw loolu moom lu ñuy neex lay doon même ñu ngi ci doon waxtaan entre ñu biñ toogee parce que tamit initiative boo xamante ne ni la initiative boo xamante ne pour jeunes yi la te comme ay jeunes lañ dañuy yëngatu si mouvement bi de ce fait kon bu ñu indilee lu mel nii du ñu def loolu di ko sant te mu gën ñu koy indil chaque jour bu ñu sañoon chaque tabaski mu defee ko nii ñu gën koy yaatal ñu seer na ko nga xam ne kuy dugg da ngay fay sax mu mën ci gis boppam moom ci boppam incha allah. Fatou Kébé waaw yar dama ko yàgg bëgg bi ma nekkee xale dama doon sàmm ay bëy booba sama maam bu jigéen moo xalaan yar léegi nag ma màgg def formation bi moo ma tax a dugg tey si lii te dama ko bëgg dama ko yàgg rêvé. baa ngi jaay ay pigeon di jaay autrice di jaay jàmba diop di jaay ay xar pur sang laadu waaw may jaay tamit ay pigeon ak ay kaay waaw ak ay xar tamit macha allah. ñoom tamit ñu ngi leen di sant gërëm leen rek ndax lii musa am Bambey ñu ngi koy soog a gis tey waaw di ci kontaan nag bu baax a baax mu gën a yokku ñu gën ñun éleveurs yi éleveuses yi rek gën a évoluer ba ci kaw a kaw daal incha allah. waaw bu déwénee moom nañ ñëwaat dolli mu dàq gën a neex ambiance bi gën a neex ñun éleveurs yi tamit macha allah gën a suñu lépp gën a yokku daal. comme bilan macha allah daal rek laa la mën a wax macha allah ñu ngi si gis suñu bopp bu baax. waa ñi ngi visité ñi ngi jënd ñi ngi jënd macha allah am na ñuy jënd am na ñuy visité xam nga c'est la première fois ñu def ko si xam naa déwén nag mooy dàq. incha allah rabbi xanaa ñu jàppale ñu bu baax ñu nekk ci gouvernement bi ñu jàppale ñu bu baax ñu éleveurs yi war ñoo geesu ndax parce que am nañ doole ci dëkk bi daal am nañ doole moom wax dëgg fa yàlla ñu jàppale nag ñu bu baax a baax geesu ñu bu baax sama mbokku éleveurs yi ñoo def ni man rek xam nga éleveurs ku koy yar rek mooy jigéen bi nga xam ne jigéenu jaboot xam nga boo nekkee jigéenu jaboot moom faaw nga yar waaw loolu la boo amee xol bu toj rek faaw nga yar da di nga gis jigéen bu nekk di nga gis mala bu nekk tamit. Pour avoir une bonne communication, dites Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous.